bismillahirrahmanirrahim. Waaw bu dee kiis moom daa bari ay xeet lool ak yoon waaye da ngay jàpp ñaari yoon yi mu la njëkk a jox boobu moo ëpp lu ñuy joxe fii ak jëfandikoo mooy da ngay tàmbali rek bismillahirrahmanirrahim nga teg ci laaya bu id nataqnal jabal laaya bi rek ba ci la'allakum tattaquun ji nga teg ci wa allamnaahu min ladunnaa ilman wa qul rabbi zidni ilman nga teg ci sabbih isma rabbikal a'laa ba ci sanuqri'uka falaa tansaa nga teg ci iqra ba ci maa lam ya'lam iqra bismi rabbikal ladii xalaqal insaana min 'alaq iqra wa rabbukal akramu alladii 'allama bil qalam 'allama al insaana maa lam ya'lam nga teg ci nag bayti al yumnu wal yusru wa xayru sarabi fi xayri zikrin qad ataa bil madad qad faaqa kulla zikri zikrul ahad al maliki al mukarram al muntaad faaza saa'idu bil qur'aani mumdad ajaabu ayudi mu xayri sanati ñetti bayt yooyu rek la foofu la yem nga tëje ko julli ci yonent bi julli boo def nag baax na nga koy tëje rek su ko defee loolu ci kayit nga koy bind naan ko waaw nga bind jàmm ko ñu far nga naan ko bisu alxamis lay doon nag ci nga koy naan alxamis suba teel kooku kiis bu am solo la waaw bu dee weneen yoon yi nag mu xaw a gën a naqaree def tuuti moom da ngay jël ab kaas boo xam ne nga def ci ndox moo xam ne mas na koo naan nga jàng bismillahi rahmaani rahim 41 ñeent fukk benn teg ci salaatu ala nabi goo def baax na moom téeméeri yoon 100 nga teg ci ayatul kursi yi ñetti yoon rek soo Ixlaas ñetti yoon fatiha ñetti yoon fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al yawma hadiid ñetti yoon nga teg ci laaya fa fahamnaha Suleymaan wa kullan aataynaa hukman wa ilman wa saxxarnaa ma'a Daawuuda al-jibaal yusabbihna wat-tayra wa kunnaa faa'iliin ñetti yoon nga teg ci mooy laaya bu nekk suuratul Kahf illaa an yashaa Allah wadkur rabbaka idhaa nasiit wa qul asaa an yahdiyani rabbii li aqraba min haadaa rashadaa ñetti yoon loolu ngay jàng ci am ndox naan ko def ko ñetti yoon waxtu suba nga koy naan moom it ñetti fan ngay tegale bis bu ne nga jàng ko ci ab kaas naan ko moom am na solo ci ubbeeku